fête continuer comme nous partenaire Je suis un homme qui a été nommé. Je veux dire que agent commercial bi qui fi téwal original mu ñew ci plateau bi wax ñu tout rek ci original uba mi ngi nonu ngeen gis mbokk yi ma sha Allah bismillah ñu ngi lay nuyu wa alaykum salam may nuyu ñep ñi fi nek di remercier Bagnay di nuyu spectateurs yi ñi suivre di len wax ni jeu original jeu bu naturel vraiment jeu bu neex la jeu bu sel la raxuñ ci dara yokuñ ci dara sans conservateur ni colorant wa té fo len munti nek ci Sénégal ak sous région bi inshallah bo len mo woyé ci 77 644 00221 77 644 1567 1567. Inch'Allah, si vous voulez, vous allez le livrer et vous allez le faire. Vous allez le faire. Je vous le dis, si vous êtes content, vous êtes content de venir vous faire la lampe. Parce que qui, c'est notre ambassadeur. Il est ambassadeur de la lampe, il est beaucoup de la lampe. Il est travaillé la lampe aujourd'hui au Sénégal, tout le monde sait la lampe. Si vous l'avez pris, vous l'avez travaillé, c'est ce que vous avez dit, vous n'avez pas l'air de la lampe. Donc vous êtes content de ça, c'est bien, c'est bien. Nos frères, nous sommes très bien. Maudou, je vous le dis. Non. Je vous le dis, original. Man amna fa contrat bousse ketep amna fa contrat même bousse ta main a bolim bousse ta amna fa contrat ok to per as de nuy fey chaque heure man dama koy sante dama defon karaw sama contrat directeur moma wonna ma per as neena sa contrat bi nu yok ko waaw fi mu tolu chaque heure modou limay lal bayna de ma sha Allah di na di nuy ñep sa ties ma ngay nuyu waaw ame sen ma ngay nuyu baye ma ngay ama yeen ñaar ku ci bëgg daan suu bi ngay nand ci bu diwa sa xoba nak da nga ko naan di modou dina ci appel Sénégal gëpp dama indi ñaan bu kenn naati ben ji si yépp xewi na dé si original da ñëw wul si yépp parce que nak moy jappalé lamb té nak lamb la ñëpp bëgg kon ñun képp ku bëgg lamb wala ngay supporteru lamb del naan ji original moy mo woor mo baax mor kanga loy nan original lay nan original ñop original mo original gerbay original la sa tiemi original lay nan di ñaan ñep vraiment si original dal da ñew fek si fi nek yeb wuli len jajeuf si nek fi baxuna content ci yow mo baax de jajeuf original waaw amna lu mo ci bëgg yok yeen lutteur yi nak yeen liggey kat yi ñu ngi leni andil jeu bu tuddu cobra jeu original mu ngi leni andil cobra jeu énergisante la té inshallah rabbi boss bo len ko nané di ngén ci and ak ciawarté bu bari ci nouveauté yu ndukuma société la bokku waaw si si la bokku vraiment machallah content ci yow jajeuf ñu ngi leni di jajeufal bu baaxa baax content ci yeen ñom ño accompagner bay machallah ci bis bi mbokk yi mu dess kenen ko xamanteni momit ci réew né Pati Sène mo am ko xamanteni téwal na len fi machallah monsieur le représentant de Pati Sène s'il vous plaît. Ça va, vous allez bien? Que dites-vous de votre collaboration avec Baye, bon. Avec Al Bourakh? Baye ak Aziz ndaysan voilà sama frère yu bax lañu ndaysan té ñew nañu du laaj ñu ñu jappalé wat lamb lamb ji ma sha Allah jappalé jeunesse bi hmm té lolu motax ñu dikkat ci lamb ji très bien té inshallah Pati Sène depuis 43 ans ñu ngi fi hmm ñu ngi am presque 4500 employés ma sha Allah
té inshallah ñu ngi am ay projet yu bess voilà pour yok liguey bi jeunesse bi inshallah voilà machallah ñu ngi ci ginnaw bay ñu ngi ci ginnaw aziz ñu ngi ci ginnaw mbeur yi voilà té on est là et puis on va accompagner inshallah voilà machallah contane nañ ci yow bu baax hein comme lu ñuy wax rek duma ku mën sa mura ki kok moy mor kank ak mo wara jakarlo ak tafa mbeur ci bisulo 5 tafa mbeur teewul ñu bay la nga nuyo ak wa aduna subhanallah jerejeuf serigne touba jerejeuf serigne touba may sant sama yaay bay sax di sant sama papa di sant sama serigne abdou karim mbake borom makarim al ahla di sant ñi fi teew ñep di sant père diaw di sant bourguel di sante fadam mako sante bu ba sante atan jay di sante ñaxrañ lo ndax man dama bok ci lamb te heure mu yëngato da naka ñu bari seen yaram daw motax man dañ ma wara jappalé jappalé yu mo dess touti suma jappalé rek bol bol yam mbeur way nak damay dolé wax li te damay talal sama loxo di waxna père diaw père aziz ndjay grand fadam di wax bourguel ñi ma lu ñi kep ko xamanteni ni mën na ma jappalé ni ngeen xam ko na ma jappalé ndax billet yi dafa ser ndax man dama di xalé yoruma dara liñ ma fayen yépp passé nako dem maroc ñew liggéey xamna la fa nek dama liggéey won gis fa nak doy war ak ñaaxareñ lo mi ñaxarñ lo ñew go ci mom spécial la mom spécial la dama gis maroc lo doy war lo xamanteni ni dama ñor waaw ndax maroc doomi sénégal yeen fa tejj waaw lolu ñor na ma lool ta tamit di wax ne nguur gi nañu gestu ñooñu ndax lolu dafa metti barki seigne touba giñel bo bokut ak nit nday ak bay ñi mo ko séti kafa maroc lool nonu man nessan bima dem maroc lo rek lay jottu entraînement mo fi yebuna damay entraînement di jott affaire bobu nonou ndax dafa bari doomu sénégal yuñ fa té dafa bari doomu sénégal yo xamanteni do jari souf ci ñi ci ndox mi ñi xex ak fofu nar yi amuñu fa nday motax ñu tejj leen waaw wa nak lepp dama koy rafetlu tamit di wax né yalla suñu borom mo leen ko tegg kon képp ko xamanteni ni mën nga gestu ñooñu nga gestu leen waaw di wax ñaaxrañ lo mi machallah lolu amna solo way taccu leen message bu am solo la lancé té message bi mu lancé dafa bari doomu dafa bari liko sénégal souffrir bari na doomu sénégal yo xamanteni du tay du maroc cassé amna arabie saoudite amna fenen ak fenen fo xamanteni ni le cadre mbayang suñu système bobu ñu fi téé won ay jamono bari na doomu sénégal yo xamanteni nek bitim rew am fa ay jafé jafé tiabi fété lañ fa ginna amuñu fa mbokk té limu wax om fofu ci maroc ko bokkul sante nit ba bokul ak yow sante du mëna ñew sétti la kasso té lool dafa doon lu metti lo xamanteni ñing ci lancé appel le président de la république ñing ci lancer appel gouvernement bi nga xamantene mom mo fi nek ñu jappalé doomu sénégal yi nek extérieur amna solo bu baax mo message bi amna solo légui combat bi nak lo ci wax ak adversaire bi wa bala ma wax dara dafa am ñaari grand yo xamné dañ fa né waaw di dolel fofu sénégalais yi waaw muy ibou sossé transiteur waaw kuku déggul xam nga ko doomu jamm gën ak baye lat waaw ak mafia bu fa nek waaw surtout nak
ibu soosé mom dama ko sant diko gëreum wa di wax né combat bi jotna ñewna kon jarul muy bari ndax man suma sañon dina ñew waaw man momay gëna neex ndax ma ngum dina ko jigisé xam nga né lu moy do rafété ni mbay ak lu togué ni doomu babu ngom togué ni man sumay deglu papam man sumay deglu papam sama yaram day daw ndaysan barki Seigne Touba ñu bari nak dañ na mor geewal la mor du geewal de waye nak dafa bëgg geewal yarok geewal yi barki Seigne Touba waaw ma sha Allah ma baye la rek nga wote ci bis bi wo ñi lay jappalé wa ñi may jappalé man amna grand yu ma jappalé waye nak sama loxo jotul kaw waye dañ may sant ñaaxar ñi lo mi taw mom dama bëgg mu gënal ma ñaari bolok ñaari bolok dama bëgg mu gëndal mako père Aziz Ndiaye mi tok man bawol la ngay bawol man dama bëgg manam nga gëndal ma man dama bëgg ñaar ñi ni duñu mënal stade dara buñu féccé ma fécc daané leen buñu bëré ma leen daxal sama combat moy dax seen combat waaw man loolu la bëgg acha waaw lool la bëgg ma sha Allah waaw di santat nak kullu bawol jajeuf dama santat kullu bawol aha di santat di len wax ne combat bi sen combat la di len wax ne combat bi sen combat la ndax combat bi ñu ñëw paré kumay jappalé bo mëne jappalé danaka 2 jours yi nga jappalé ma ci ndax man awuma lutte combat man combat bi rek ma ñor barki Seigne Touba man dama wara dem billahi dama wara dem ma sha Allah waye nak damay santat kullu bawol jajeuf wa di sant ñi may jappalé ñep ndax suma limbe rek damay joom combat bi ñu ñëw paré jajeuf li ma leen déssel moy ndam té ci katunu yalla inshallah dina leen ko défal wa salam content nañ ci mom bu baakha baax koku moy mor kankang mbokki dañuy wo papa bari jajeuf mbokki